xam ne moo ñu tànn def ñu ñi gën ci lim bind te mooy doomu aadama te lim bind lépp doomu aadama la ko yàlla teralee lim bind lépp doomu aadama tax yàlla bind ko moo tax nit ki bu xamoon dëgg-dëgg du sant ku dul yàlla waaye du jublutum lu dul yàlla ndax li ci kaw ni bi lépp yàlla da ko bind ngir doomu aadama ndax ñoo koy jëriñoo ñoo cee tasarruf lu leen neex moo tax doomu aadama bu foor boobu nga xam ne moom la yàlla def mu nekk di xalifaam ci kaw suuf boobaa nag war naa xam lan lañ ko wuutal ak lan mooy mission di sant yàlla tum bañ yàlla defee ñi doomu aadama gën ci limbind waaye mu tànn ñu tum def ñu bokk ci xeet bi gën ci xeet yi te mooy xeet yonent sallallahu alayhi wa sallama kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas alquran a saxal ne xeet yonentu ñoo gën ci xeet yi waaye nag lu tax ñi gën ci xeet yi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari ñoom de dañuy digle lu baax di tere lu bon moo tax digle lu baax faratu ayni la waaye tere lu bon tum fardu ayni la di sant yàlla ba ñu yàlla defeetum ñu bokk ci xeetu yonent am na ñu ci bokk te gëmuñu yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole ñi ci ñu ko gëm tey xañtu sunnaam te xañtu sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam li muy tegtale wala noo koy xamee ci nit mooy ki nga xam ne nii dafa jublu diine islaam waaye jublutum li yàlla digle ndax qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah yàlla moom nag defal ñi xewal yi yëpp moo ñu sant ne yéen ñi nga xam ne nii gëm ngeen yàlla taxaw ci maqaamam iman yaa llazina aamanu la wax kon yow nekk nga muslim jéego beneen jéego muy mu'min te mooy martaba bi gën a kawe ndax arabi bi dafa ñëw ci yonent na ko man de mu'min la alquran ne ko déedéet qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna nel yow jullit nga rek waaye yegg goo ci niveau iman moo tax jullit ñi problème yi ñu nekkee dañoo nekk di jullit tey doxaguñ jéego yegg ci gëm yàlla wóolu ko xam ko waaye bu fekkoon ne yegg nañ ci problème yi yëpp du am Cheikh Mutawalli Sha'rani benn borom xam-xam la bu yàlla may dafa feebar dem London di faju benn waay ci beneen diine ñëwal ko te day liir alquran na ko lan moo tax alquran wax ne walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al mu'minina sabilan yàlla moo garante jullit ñi aar leen dafa leen tiraanga goo xam ne nii ñu nekk jullit amuñ benn accès ci ñoom lu waral nag kon mbiri jullit ñi fi ñu toll yëpp gaa yi yore ko mu ne ko setantalal aaya bi waxut alal muslimina waaye alal mu'minina la wax moo tax bu fekkoon ne yegg nañ ci niveau mu'min dëgg-dëgg da nga gis ne beneen niveau la ñu yore jullit ñi du toll ci milliards yu teg yàlla moo ñuy wax ne bu ngeen di wax leen lu jub waaye lu tax mu ne bu ngeen ko defee yàlla dana yéwénal seen mbir waaye dana leen jéggal seen bàkkaar te ku topp yàlla topp yonantu dana am garante am texe gu mag yonantu nag sallallahu alayhi wa sallam ca hajjatul wadaa dafa taxaw ak sahaaba yi wala mboolem ñi aji woon mu ne yéen mbooloo mi xanaa duma leen xamal kan mooy mu'min kan mooy gëm yàlla te wóolu ko te yegg ci niveau gëm yàlla bu wér gaa yi na ko ah kay bëgg nañ koo xam sallallahu alayhi wa sallam ne leen ki gëm yàlla mooy koo xam ne ni jullit ñi wóolu nañ ko ci seeni alal al mu'minu man amanahu nnaas ala amwalihim koo xam ne ni ki nga dëkk wóor na ko ne fépp moom soxla woo ko moo tax nit buy bëgg alalam la war a bëgg waaye wartu bëgg alali jàmbur bëgg alali jàmbur nag mooy indi problème yu bari waaye jullit yonentu nee na mooy koo xam ne ni nit ñi wóolu nañ ko ci seeni bopp waaye jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam
ci ay ak làmmiñam muccitum ci ay ak loxoom te kooku foo ko gis yitteem du dara lu dul fexe nu muy toppe yàlla waaye nu muy rafetaleetum digganteeg ak jaamu yàlla yi te kooku foo ko gis day fexe gàddaay nag buñ ko waxee mooy koo xam ne day gàddaay ci def ñaawteef jublu yàlla fa mu jëm mooy jublu yàlla mi nga xam ne ni moo digle lu baax muy def lu baax gàddaay ñaawteef jublu ci def lu baax kooku mooy jullit ci yonentu misaal waaye tum day moytandiku lii waral bàkkaar gàddaay jee ko ci bàkkaar jublu yàlla mi nga xam ne ni mooy farla akoon bàkkaar bi te kooku foo ko fekk làmmiñam da koo jël tënk ko ci tudd yàlla tabaraka wa taala ku jël sa làmmiñ nag tënk ko ci tudd yàlla kooku du tala wax loo xam ne nii naka sudut noonu la yonentu kii la ñu misaalal ne mooy maqaamam jullit ku nekk si ñun na jël njàngat moomu teg ci tànkam teg ci bëtam waaye teg ci xelam ngir mën a jëriñoo kooku te mooy niveau bu kawe si jullit sallallahu alayhi wa sallama ci biir kooku dafa wax ne mooy koo xam ne gën ci jëf yi yàlla gën a bëgg mooy koo xam ne foo ko fekk liy jëriñ nit ñi rek ci lay nekk kooku du lor nit koo xam ne luy jëriñ nit ñi rek ci lay nekk kooku du lor nit mukk yàlla dafa wax ne ci hadisul qudsi alxalqu iyaalullah ahabuhum ilallahi anfahum li iyaali mu ne mbindeef yi ñooy njaboot ak yàlla ki ci yàlla gënal nag ki gënal yàlla ci mbindeef yi mooy kii jëriñ mbindeef yi nga déggee ci ne ki yàlla gën a mere ci mbindeef yi mooy kii lor mbindeef yi ne du doomu aadama yi kese ndax loo fi gis mbindeef la te jullit boobu mooy koo xam ne foo ko fekk ci problème mu jullit ñi lay nekk wala ci problème mu nit ñi ku am jafe-jafe mu dindi ko wala huññi la sa njàqare am bor mu fayal la boo xiifee mu fexe xiif gi dañ bu fekkee da nga am jafe-jafe mu ànd koog yow ba mu faju bu fajutum mu ànd koog yow ba nga xam ne dox na ci ay jéego yu mat sëkk loolu ñun ñëpp mën nañ am na ñooñu luñ dugg mu sotti seen i capacité leen ko may seen alal leen ko may seen doole leen ko may yow nag sa néew doole tënkut la ndax topp ànd ak nit ki ci jafe-jafeem bu sottee fa lillahi alhamdu am nga tiyaaba ju mat sëkk bu sotti wutum am nga tiyaaba ju mat sëkk ndax addaalu ala al xayri ka faa'ili ku tegtale yiw ku nekk dafa mel ne yaa def yiw ba sallallahu alayhi wa sallama jikko yii la ñu misaalal ci mu'min nee na tum kooku mooy koo xam ne foo ko gis tànk yemi jeego mooy ni muy fugloo yàlla ak ni muy bàyyi xele yàlla waaye tum foo ko fekk rek mu ngi ci aajoy jaamu yàlla yi ngir buñ am benn jafe-jafe kooku tum boo ko bëggee xam mooy borom jikko ji rafet ji nga xam ne moom la yàlla taggee woon yonantu wa innaka la ala xuluqin azim te ku nekk xam ne alquran moo ñëw wax ne yonantu ay maamam ñëpp ñu baax lañ wa taqallubuka fi saajidin waaye yàlla lim taggee yonantu ci alquran ba mu jeex jikko la ko taggee moo tax ku la gën a tedd jikko gën laa baax ku la gën a rafet jikko gën laa baax gën laa tedd gën laa ragal yàlla yonantu sax sallallahu alayhi wa sallam la wax nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko kon neen fexe rafetal sunu jikko yi te diine boo ci génnee jikko dootu dese dara moo ne al islam jikko kese la boo ci génnee jikko dootu dese dara kon nen jël njàngalem yonantu moomu teg ko ci suñ kanam boobaa la ñuy jub ba buñ jubee jubal waaye meneen xalaat buñ mën a jël wala njàngalem muñ mën a jël te du njàngalem yonantu sallallahu alayhi wa sallam duñ tegu ci raay bu mukk ndax moom la ñu yàlla royloo laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم دمر دولة إسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر فلسطين وسيناء وكل من يساعدهم بحق القرآن إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu lana wa lakum. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.